asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. suñu boroom daa wax ni képp koo xam ne duma tudd duma fàttaliku daa koy booleeg seytaane soo xam ne mooy lëngoo ak moom di ko womat rekk jëme ko ci safaan ba di ko womat rekk jëme ko ci safaan ba. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere bu naan mi na Xawaalil Xadiim Sëriñ Tuubaa wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra